أعوذ بالله من السميع العليم من شر الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي قد أوقد نور الهدى لقلب كل من هدى ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi mbokki xadara Léona Niassène ñu ngi leen di nuyu bu baax kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen di wàccee seen wàccuwaay di ànd ak waa télévision bi di Sargal TV ñëw fii ci xadara bu tedd bi di Léona Niassène ñi jàkkaarloo jëmm ju tedd ji di jëmmi njub di Maulana Seydi Aliou Niass ibnu Alaaji Ibrahima Niass rahmatullahi ali ibnu Khalifatul Haaji Muhammad ibnu Alaaji Abdoulaye Niass ñi war a ànd ak moom ci bésëb gàmmu gi di mawlidi rasulullahi salallahu alayhi wa sallam fas yéene talal ko ci micro insha allahu rabbi muy ñëwal ñi ci gàmmu ak ngëneeli gàmmu ak moom Seydina Aliou lan la pareel taalibe yi ak lan la fas yéene def taalibe yi ndax ku ne gàmmu na Léona Niassène te ku ne Léona Niassène ne alxalifa alaaji Ibrahima Niass radiallahu anhu te ku ne xamoon na ni muy ànd ak taalibe yi ak fi muy jaar ak taalibe yi kon buñ toogee ak doomam ju tedd di Seydina Aliou mi nga xam ne boo na ko jàkk rek nga xam ne kii de doomi alaaji Ibrahima Niass fa tabarakallahu macha allah kon Seydina Aliou bismillah fal yatafaddalil mashkur أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا همة الشيخ اخضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر mbokk jullit mbokk Sénégal mbokk àddina mbokk internet ñu leen di nuyu te di leen ziyaara kenn ku ne sa tur ak sa sant di leen ndokkale si guddi gi tedd gi guddi gi sell gi guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan Yàlla lu guddi gi làmbool yëpp si ay yiw ak ay teraanga yal na ko yàlla sotti si suñu jëmm yi fi teew yëpp si barke yonent bi yàlla fagal suñuy aajo yi si barke Cheikh Tidiane yàlla bu mu nekk suñu mugganteeli guddi lépp luñ ci jaamu yàlla yal na ñu ko yàlla nangul lépp luñ ci def mu dëppoo safaan ba yal na ñu ko yàlla jéggal yal na nga teewe at yu bëree te mu ànd ak xéewal ànd ak naataange ànd ak barke ànd ak sutura si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax guddi gi moom guddi gu màgg la yàllaa ko njëkk a màggal ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi julli leen si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy màggal guddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon dañu si ndokkeel taalibe yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi ndax sama maam xalifa bu guddi weer bu xasaan teru day bëgg daaw lu ma xamoon bu daan joxe benn da koy yokk daf ko juróom bu doon joxe juróom da koy yokk da ko ñaar fukk ngir lan xam li ne si guddi gi muy guddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la guddi gu foor la guddi gu màgg la moo tax xadara bi bu guddi gi xasee teru rek bàyyi neen seen lépp dootuñ nelawati dootuñ lekkati dootuñ naanati ngir lan di teeru guddi gi di ko xëcc mu ñëw liñ am ak lépp luñ denki duñ si bàyyi dara dañ koy joxe ko ngir guddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi moom boo ko defalee benn mu fay la fukk nga defal fa fukk mu fay la ñaar fukk nga defal ñaar fukk mu fay la junne comme que yàlla nag moo ne booy jullee si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo julli si yéen fukk kon nag ku julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla julli si yow téeméer boo jullee si yow yonent yàlla Muhammad téeméer yàlla julli si yow junne kon nag guddi gi guddi gu màgg la guddi gu foor la ñu ngi si ñaan yàlla lépp lu si nekk si aw yiw yàlla buñ si kenn ëppale si barke yonent bi di leen nuyu te di leen ziyaar bu baax di am mbégte ak kontaan ngeen ñëw fii nga xam ne këru alquran la daaray alquran la ndax fii alxaaji Ibrahima Niass moo ko moom ba mu ko génnee maison bu nekk France la nga ko tuddee woon muy Élysée mu ne tuddee naa ko Medinatul Munawwar ndax doomam yi ndaw yëpp fii leen tere alquran macha allah ëtt bii ñu toog mun naa wax ne kenn musu fee mooy yàlla alhamdulilah ëttu alquran la kon nag bu leen dalalee fii tey c'est la première fois site internet ñëw fii li ñu interroger ñuy wax kon nag loolu dañ ciy mbégte am yaakaar ne incha allah rabbi yàlla dina yokk site bi yokk ko si amam ñu gën a kawe ci seen joxte si barke yonent bi loolu moom dinañ ko ñaan ci xaasatan te buñ ko waxee rek yàlla dina ko def
la ñuy am mbégte bu baax ànd ak suñu doomu ndey suñu xarit suñu soppe alxaaji Abdoulaye Tall dafa Cheikhu Tidiane yi ku bëgg Cheikh na Ahmad Tidiane kon ba muy dem Fass dem na nag sa dem bi moom doy na waar lool waaye nag boo demee Cheikh dina la jox ba nga doyal waaye boo ko Cheikh di joxee nag bu mu ñëwee sédd na ma nag waaw bu mu ñëwee sédd na ma de sédd na li ko Cheikh jox wallaay dama koo gisee sama xol bi sedd kon nag bu mu ñëwee gis ko nag wallaay wane na nga Fass nga jugee nag nit a ngi jugee Fass te bu ñëwee du wane ay màndarga na Fass la jugee waaye boo xoolee xar kanam nag ñoo xam ne kii Cheikh Ahmad Tidiane yi la jugee ndax Cheikh nangul na ziyaaram bi alhamdulilah nangu na ko de waaye am na loo xam ne du waxee internet waaye nag ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam mais que wér ay wér la di am mbégte contentement bu baax fii si xadara bii si xadara bu Léona Niassène xadara bi yéeme xadara boo xamante ni am Alaaji Abdoulaye Niass moo ko sanc 1911 ñu ne 1910 ñaari wuute moo si am depuis boobu ba léegi ñuy màggal guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te bu ñëw a dàq bu ren ndax nit ñi dinañ génne seen alal taalibe yi di joxe sëriñ si ne du nga ko bàyyee taalibe yi ñii xëccalante ak ñoom ngir la cofeele Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maam Khalifa dama koy wax léeg-léeg ñu toog di waxtaan mu ne ko man xasiide bu ma gën a neex si xasiide maam Khalifa mooy Xifzir Rubu boobu daf may yëngal mu ne ko beneen xasiide bu ma gën a neex mooy Xawsul Bariyati ndax dama see def gis ay màndarga moo tax man damay wax taalibe yi leen fonk xasiide yi ku bëgg a raw say maas fonkal xasiide yi ndax xiif loolu kéemtaan la loolu doo ko war doo ko nettali doomu aadama Xifzir Rubu wa Ilbawaali moo gaaw si soxla jooni li gars yi naan jooni léegi la xeer waaye xiif moo gën a gaaw jooni da ngay def léegi gis léegi waaw xasiide boobu dafay yéeme lool na daf koo xasal ci jamono joo xamante ne nit ñi dañ daan wax na maam Khalifa naar yi ñoo koy wóyal naar yi ñooy ñëw fii di ko daggal ay bayt yi ñu fon mënu wéy mu ne jamonoy noor la woon mu ne ba bàyyi ba naar yi dem ñoo xam ne ñëppay dem ba yàlla ji commencé taw nag mu commencé Xifzir Rubu Ilbawaali wa kisinin alxawaali wal tasqiha kulla damin yahmika fa dilla ali duurun aidtu uhaylan biha zamana lisa mu ne jamono jooyu miinoon naa sama man Khalifa sama ronkoñ yi dafa root dem ba ne ma ka kasrihi waanu kisra is kaana saabal manali ayal muluta jamian lam tatihi misaali kon mooy xasida boo xam ne man daf may su ma tëdd guddi mukk te jàngu ma ko man ñaari xasida yi ak lu ma xat bala maa tëdd si lal dinaa ko jàng soo ko tëdd su ma ko defu du ma am jàmm dëgg la loolu seede nañ ko ndax loolu dafa am fu mu ma yóbbu dafa am fu mu ma yéegal foo xamante ni doo ko ñemee wax dëgg la waaye yéen li may wax tuuti am ngeen chance ndax fii c'est la première fois site internet ñëw daaw si ziyaara bi lañ ko sanc ñu defar nii rek ba mën a gàmm gi moom noo def dinaa ko defal loo xamante ni ku fi ñëw dinaa la firaalee dara dëgg la muy gàmm gi jeexee ñu waajal bés bu mag bi rek muy ziyaara bi sëriñ bi dina ko annoncé jëruñ ñu koy annoncé bis bu ko sëriñ bi annoncé ba pare ñun ñu soog a annoncé nag buñ annoncé boobaa nag sëñ bi moom di sànni ay baram rek nga defee ñun taay bi ñun topp si bali rek di jël di branché gars yi di may wax toujours ne ziyaaran bi yal nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam ziyaar ak dafaru la ziyaaran bi ziyaar ak dafaru la dëgg la ku ñëw dafaru dëgg la barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaaran bi ku ñëw dafaru dëgg la yal nañu ci yàlla yóbbu yàlla jox si ay xéewal li ñu teralee gën a Seydi Ahmad Tidiane waaw wallaay kontaan nañ bëgg nañ lool si jataay bi ak kaddu yi fi sëriñ bi yëkkati kaddu yu mbégte la kaddu kontaante la ndax lépp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi moo tax ñuy lekk moo tax ñuy naan bu taxutoon moom yàlla du ñu bind kon nag bis bi moom bisu yonent bi la kon dañ ci profité di si ñaanal suñu xalifa bi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Khalifa Niass sànq laa demoon si moom dem du ko ziyaara gi du koy yeesalaat sama cofeel sama diggante ak moom du koy ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naal yum simb si xadara bi
mu mottali lépp ci barke yonent bi te mu fekkee lépp ci barke Cheikh Tidiane waaye kontaan nañ bu baax site internet bii nga xamante ni Sargal TV yaa na ngeen di dem ba site bi nekk ay télé ñu ñaan ci barke yonent bi barke Cheikh Tidiane balaa ziyaara bi yaa nañ indi seen caméra yi bopp yomb na yàlla ñu leen koy ñaanal yàlla ci barke yonent bi ci barke barab bu tedd bii place bu tedd bii yaa nañ leen yàlla jox ay xéewal ñi nga xamante ni bu ziyaara ba da ngeen daj ay matériels yu bees di ko def si naan lii ñu ko defee ziyaara bi moo tax ñu jënd ko am na yàlla am na ko mën na ko yàlla na leen ko yàlla defal si barke yonent bi barke Cheikh Tidiane barke salaatul fatiha wax dëgg yàlla yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo maam xalifa kum raw fa la rawee non dafa jàkkaarloo si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xasalut te naar yi dañoo tàmm booy tagg nit di ko xasal di ko jaay si kéwél ay bergor lépp nga koy jaaree foofu di tagg waaye dafa tëb nag antalil kawni bahjatun wa bahaa'u wa tajallat bi nuurika zalmaaw ñu ngi sëñ bi lu tax yow xasaloo doo xasal mu ne man ku li may xasal maa ngi jàkkaarloo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit da nga jàkkaarloo sa soppi di xasal déedéet doo xasal man su ma jàkkaarloo Abdou Tall Abdou Tall laa jàkkaarloo dama xasal damay tëb na ko yow ko booy xasal da ngay xasal koo xam nekku fi waaw ku fi ne doo xasal anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin walamma zaala an zawihi shiqaaw noo xasida bi yéeme dem ba si biir di màndarga ay joloorem ay mbiram ngir la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama maam xalifa ñun mënuñu koo fay yal nañu ko yàlla fayal ñun taalibe yi nañ xam li ñu xam am ko te xamoo ko nag ñàkk ko te xam koo ko gën bàyyi xalifa billaay bu ñu taalibe bu ñu xamoon mooy kan taalibe yi si urus la ñuy dox si urus ndax lépp fàggul nañu ko bu dee alal fàggul nañu ko bu dee njub fàggul ña da koo ñaan xasiidam yëpp buy jeexee yow yàlla sama taalibe sa njub ku aju si man xiiri ko si njub ak jaamu yàlla képp ku ne taalibe maam xalifa ne di def na ko su dul noonu xoolaatal sa bopp taalibe bàyyi xalifa da ngay lay xiis da ngay jub jaamu yàlla téye kur ñeme kurus nag ñeme kurus nag du fëgg mi daanu loolu la ni kër gi loolu la leen xamee moo tax boo gisee li ma ko wax ma ne ñes dafa garaaw ñes dafa leen seen kurus yi ñoom xaw nañ siy def waaye loolu yëpp bàyyi xalifa moo ko liggéey yan ñu ko yàlla fayal yal na yàlla yokk ay leeram taas ñu si barkeem si barke guddi gi ndax guddi gi dafa alaa doome dëgg la guddi alxamis yi ñu commencé si burdu ba seddi ajjuma te ajjuma jóogi sax tijaani am na lu ñu ci daan def Cheikh Ahmad Tijaani bu ko defaan bu bëccëg jotee da dem toog sa marché ba gars yi di ko romb di ko muy ñu xool gars yi di ko xool loolu doon na rawaat ba si maam Alaaji Abdoulaye Niass maam Alaaji yoroon na sirru yow may nii bisu altine nga koy liggéey ak bisu àjjuma balaa jant boo jullee fajar nga koy balaa jant bay génn ku la si gis yaramam xalaat na safara loolu doon na rawaat ba suñu baay Alaaji Ibrahima yi bu ko defaan kay macha allah moom dafa bëgg taalibe yi loolu wax ma ne taalibe yi moom a gënal sama bopp dafay sacrifier boppam ngir taalibe yi léegi ñaan gi mu daan def fii da ngay leen kii mënu ko waaye bëgg taalibe yi dama leen a bëgg te yàlla tax te mu de alal mayu ko de waaye da koy def ngir taalibe yi mucc kon nag kooku yàlla nañu ko yàlla fayal góor gi ñu tase woon sànq mu daanu ñaar fukki at mu ngi gàmmoo leew na ngi seen te murit la mos ta jox Alaaji Ibrahima Niass loxo si man la ko yàlla boo yàlla jaarale dañoo toog si rawdo ba si yàgg rek mu jox ma loxo doog commencé yuuxu ma ko sëñ bi dimbale ñu rek ma maa yëg loo xamante ne nii gàmm yi ma mos a gàmm yëpp bii gëm naa nag sama gàmm gi nag bi mosu fi am ñaar fukki at ngay gàmmul ci góor gaa ngi dund mosoo koo jox loxo ne nga su ma amee soxla damay jàkkaarloo moom yéene sama soxla rek yàlla faj ko loolu mooy cofeel mahabba mënaat rek mënaat boo day xool doom gi rek mu suur waaw noonu la moom noonu la ko jàppee woon kon nag ñu ngi ñaan yàlla kontaan neen daal sëriñ bi bég neen lool si ñu jotaay bi ak mbégte moo xamante ni am na commencement am na waaye amul fu mu yem lépp rek ngir màgg a guddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngeen dagg seen yitte yi bàyyi seen soxla yi di wër si kër sëriñ si di leen ziar di leen laaj seen xalaat si bis bi li ñu si def yëpp du nga ko wax yonent bi ëppal nañu ko dëgg la luñ buñ doon jaay suñu yëre yi di ko miraas suñu bopp sax dañ koy def ngir yonent bi
gëm ne buñ ko defee balaa bis bi dét yàlla joxe ñu ëpp lu ñu si defoon ndax yonent bi moo mel noonu lu si waaye def rek yàlla daf la koy fulal waaw nuyu suñu rakk yi nga xamante ñu ngi si gannaaw ñoom ñoo waroon ñoo toog fii man seen taalibe laa man ñoom seen taalibe laa ñoom ñoo waroon ñoo toog fii may wax ñoom ñuy wax mooy toog naan man loolu laa préféré de sama jëmm ji man fu ñu nekk man taalibe laa bëgg a doon loolu laay ñaan yàlla ak ñaan cofeele Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala an bu ñu ko yàlla defee rek raw leen ci àdduna yàlla am waaw ñu ngi si am mbégte bu baax kontaan bu baax di jéggalu te si kàddu yi nga xamante ne bu dee njumte la ñu ñaan yàlla ñu ko yàlla jéggal bu dee nag leneen la nag ñu xam ne suñu gàtt xam ak ñàkk fasaaxa ak mënuñoo wax ndax xol bu sedd moo tax xol bu sedd ndax lii dafa rëy lool sedd na suñu xol lool sedd na xol lool wax dëgg yàlla kii nag waaru biir la mbokk li ma wax waaru biir la am na loo xam ne du nga ko wax si mu jëm si kaw da nga koy def si suuf waaye yàlla xam na man xam naa ñaan yàlla daf ñoo bëgg te yàlla tax dafa bëgg Alaaji Ibrahima te yàlla tax léeg-léeg mu toog di waxtaan si Alaaji Ibrahima ba xolam tooy mu génn jug dem toog nañ di waxtaan 2 heures du matin dafa may woo téléphone ñuy waxtaan ba 4 heures du matin léeg-léeg am na dafa bay jooy ma alta maa ngi coupé téléphone bi yow moom isaan su ma la toppee nii da nga may yéegal te man bëgg maa yéeg waaye daal sant yàlla bu baax a baax mbokk la xarit la soppale am di jàmm la ñu koy ñaanal yàlla rek moo xam li mu bëgg si àddinaam yal na ko yàlla defal yàlla dëgëral ko taxaw sàmm ko te dëgëral ko ci barke yonent bi ñu ngi ñaan daal guddi gii daal lépp luñ ci ñaan yàlla yal ñu ko yàlla nangu ci barke yonent bi waaw yal nañ ko fekkee ay guddi yu bëree te mu ànd ak xéewal ànd ak naataang ànd ak sutura ànd ak barke ànd ak mucc ak muccile ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw koy sëriñ bi ñi ngi am mbégte ñi ngi kontaante ñi ngi leen di fàttali ne ñi ngi fii ci xadaratu Léona Niassène bu maam Khalifa Niass radiallahu anhu ñi ngi ànd ak Seydina Aliou Niass ibnu Alaaji Ibrahima ibnu Khalifatul Haaji Muhammad mu ngi mel ni ñi ngi gisante ak suñ soppe yi nga xam ne mooy Seydil Amin ibnu Alaaji Ibrahima Niass yaakaar naa mu ngi ci jotaay bi ñëw na léegi ak sëriñ Idrissa Niass caatu Baye Alaaji Ibrahima Niass radiallahu anhu ñu ngi ci jotaay bi waaye sëriñ bi dafa mel ni yaa ngi tàggatoo waaye nag des na ndax xam nañ ay question yoo xam ne gis nañ ko yu ñu war a laaj su ko defee benn bi wax nga ne Niassène dafa yéeme lool Niassène nag lu yéeme la foofu ci lañ bëgg a ñëw ndax gis nañ lu mel ni ki nga xam ne moom mooy soxna si président gis nañ lu mel ni li mu fi yónnee mu jaaxal taalibe yi xam ne ñoo xam ne leer na leen xam ne ñoo xam ne leeruñ mu bëgg nga ñëw ci ak leeral ak lan ngay wax taalibe yi nga xam ne seen xol yi jeex nañ xam nañ naqar ngir ni sàgganee seen kër sëriñ si su ko defee nga dalal xeli taalibe yi ak lan nga leen mën a wax ak loo leen di dénk su ci ñëwee itam beneen bi ñu laajaat mooy ñi nga xam ne ñi ngi wax ne gàmm bi daala su ko defee ñi loolu itam bëgg nañ nga leeral ñi nga xam ne ñoom dañuy wax ne ñoom dañoo gëm yonantu bi bëgg nañ yonantu bi ñoom ñooy toog ci ndonoon yonantu bi ba pare di wax ne gàmm bi daala loolu itam bëgg nañ nga leeral ñaari question yooyu daal bëgg nañ nga leeral ko su ko defee nga tëj bisimilah sëriñ waaw beneen sant yàlla beneen yoon loolu ñu siy leeral du bëri dëgg la parce que ku fàttali la fal la fol dafay yomb dëgg la ndax ba jamono métti Alaaji Ibrahima rek mooy nangoo jël engagement am ne wax Macky Sall ne ko Macky yaay mooy màkk te màkk ñëpp fa bëgg a dem dëgg la mu ne ko bis ni ki tey def naa la ngay président réew mi leer na ñëpp te jamono jooju Abdoulaye Wade daan na fi indi ay centaine de millions di ko jox mu ko koy récité di ko delloo ne ko man alalu àddina soxlawu ma ko su ma ko soxla woon boo ñëwee ma may la xaalis mu toog ba ay 4 heures du matin président moo fi njëkk a yebal ndaw si suñu baay suñu sëriñ sëñ Mouhamad Ibrahima Niass bu ko ñaanal yàlla mu gudd fan lool te mu ànd ak wér amiin yaa rabbi yebal ay délégation ñu dem fa mu yëkkati 500000 jox ko nag si président ne mu la ko jàppale si gàmmu ji sëñ bi ne leen daf leen dànk waxtaan ma ñu ne leen bu demee ne leen wax président ne ko man xiifuma maruma raflewuma jéggal naa ko yóbbu leen indi leen ba si mbedd mi ne leen gis na nag yi fii yeewe yëpp ay taalibe ay xarit rek wóolu am di jàmm ñoo ko fi indi kon ñun xiiful xam naa loolu lañ yëg nag ñu xam ne loolu métti na leen ñu bàyyi ba 4 heures du matin ba xam ne ñëpp fàttu leen ñu fekk ay mbokk taalibe ci buntu kër gi ne président Mariam Faye moo ñu jabal daal indi fi ay teraanga jox ko soxna Alaaji Ibrahima Niass Mariam Faye ba fi Alaaji Ibrahima nekkee ba léegi Alaaji Ibrahima génn àdduna mës sa taxaw na si gën ni gaale kon lii bu amee tey am na lu muy nuru daal ko defee mu indi fi ay teraanga ñëw ba mu xëyee nag ñu dem wax ko sëriñ bi oo njaboot ji ñu waxtaanee ko ne nañ ko delloo
parce que ñu indi ay ndox ak boisson ay biscuit ñu mel ni ko xiif biscuit ñu xiiful loolu loo xam ne lam fi indi boo ko dajalee matu sa 100 000 francs matu 100 000 francs man ñu xeebu mi sax mën naa kaa jënd defee rek mo sëñ bi oo njaboot jooy njaboot ñu waxtaan yëkkati loolu nga xamante ne moom la indi woon ko fa indi woon ñu oo ko téléphone ne ko kaay jël lii nga yóbbul ko donc boo demee ne ko ñun xiiful marun raflewul ñun ku ñu bàyyi yàlla bàyyiwuñu ku ñu bàyyi ñu deseeg yàlla te yàlla buy sedd ñun lay njëkk a sedd loolu rek la ko defee ñu dalal xelu taalibe yi loolu moom du dara ndax moo àdduna ñoo ànd ndax ñu état yàgg na leen def nii waaye état bu ñu comp rek yàlla comp la dëgg la alhamdulilah waaw état bu ñu comp yàlla comp la waaye bu ñu yëkkati woon yàlla yëkkati ko comme que dañoo comp rek moo tax yàlla comp ay mbiram moo tax insha allahu rabbi neen dem ba ci kanam alhamdulilah 2024 yàggatul moom xaw ma kii xëñ ci réew mi waaye moom di si bokk alhamdulilah ñu ngi koy ñaan yàlla ci barke guddi gi barke Seydina Muhammad Macky Sall yàlla damm ay laafam yëpp waaw ci barke yonent bi ndax dafa xeeb lew na ngiseen te lew na ngiseen mooy ñu ko fal la benn waaye waxoon fii bay Ablaye Wade dem ba kër benn sëriñ romb lew na ngiseen na ay Ablaye Wade daanu romb lew na ngiseen dem ci kër beneen kër sëriñ loolu rek wane na man rek comme kon nag moo comp lew na ngiseen tamit ku leen comp rek yàlla comp la ah ku leen folli rek yàlla folli say mbir ak koo mën a doon foo mën a bokk waaw beneen bi dañ ñuy wax nag gàmmu bidaa la ñoom dañoo jàngu rek ndax bu li fi bidaa li ñu wax mooy bidaa li yonent bi deful alxuraan si gannaaw yonent bi la nga ko déggee di kon jàng ko bidaa la alxuraan si gannaaw yonent bi la nga ko déggee am na yoo xam ne si gannaaw yonent bi la nga ko def ndax loolu bidaa la yonent bi moo njëkk a màggal boppam bu guddi dégg naa bëgg a wax altine bu jotaan daan rey xar wala mu rey gàtt naka màggal ko rey ko jox ko jaamu yàlla yi ñoo koy waral lii mun a bis bii si laay judd comme que kooku mooy màggal bésam nag ñun ñu bokk ci xeetam ñun ñuy màggal ay bésam ñu ne ñu ay dañuy bidaa ñun seen jàng mi nag leen lañu jëriñ dëgg la loolu ñàkk dégg alquran la dëgg la ñàkk yàlla moo njëkk a màggal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi julli leen ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye sallu alayhi mooy nañ julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sallimu tasliman kon nag ku ñu naan gàmmu bidaa la itam ñoom ñu koy wax ñëpp buñ demee si naar yi itam dañuy dem si naar yi ut fa aw wekket naar yi joleen xaalis ñu ñëw di dingat si mag ñi naa mag ñu nekk ay bidaa la di fekk na li fi baax mag ñee ko fi def réew mi bu amee dal alaaji Abdoulaye Niass la alhaaji Malick radiyallahu taala anhu Cheikh Omarul Fouti moom xam ne ko bëggul xam ne moom alaaji Abdoulaye dana waan boo tuddee turu Cheikh Omar Fouti da jug taxaw mel ni ko gis général bu gis kii du ko tóogal toog taxaw lu ab diir est-ce que nag fonk gum fonk Cheikh Omar Fouti ak Cheikh Ahmadou Bamba ñooñu ñoo taaral diina ji ñooñu bu ñu amatoon tey Sénégal fu Sénégal jëm xéewal ji ngay dégg Sénégal mii ball di ñëw ñii nëfi di këlëf yi di ko yàkkamti mag ñi ñoo ko fi ñaandi seen allahumma salli seen julli yonent yàlla Muhammad yi ñu julli si yonent bi moo fi indi xéewal ji pétrole be gaz be zircon be loolu yëpp te leneen la ñuy ñëw loolu pétrole mag ñi ñaan nañ lépp balaa suñu baay radiyallahu anhu daana wax na gàmmu gi mu ziyaar bu mujjee ziyaar am na lu wax lu rëy ngi ñëw pourtant waxu ko pour taalibe yi njaboot gi de fa àddina bi jëmi moom sama lu mu wax Sénégalul aqsa qad anaal bilaada min fuyudaati cheikh zil alam Sénégal gi ngeen ñu xeex mooy ilif àddina tey tubaab yëpp ñu ngi ñëw daw si di ñëw ngir la pétrole bi fi feeñ gaz bi Sénégal li fi nekk si ay richesse ñun yàlla ñu dénk ay njiit yi bon rek muy amoon njiit yi baax Sénégal kenn du dootu fay di courant ak ndox kenn dootu fay di ko kenn ku ne yaa ngi tey am parce que li fi nekk yëpp mag ñi ñoo ko fi ñaan waaye yàlla moo ngi dénk ay njiit yoo xamante ni moom dañoo foqale ñoom daal bu ñu xasee toog waaye yaay Macky Sall moom ku yëpp kii taalibe maam Xalifa boo gilee ñaanal ko yàlla xala ko ndax moo fi def lu kenn deful fu ko Alaaji Ibrahima teg dem ba joxe autorisation ne nen tëj xalifaam ngir ubbite juma corona man damaa gëm corona lan mooy corona am na lu gën a pire corona mu ngi ci réew mi te waxuñ ko te mu ngi rey nit ñi te kenn waxu si dara corona bi tubaab yi ñoo ko créé rek ñoo fi créé seen corona bi ñaa ak corona moom ñu ko def nen tëj doomi Alaaji Ibrahima joxe autorisation ba pare yokk seen grade ñoo ko defoo ñu mu yokk seen yëgal li yokk seen grade waaye ana ñu tey
ñun bu ñu faree bu ñu fàttee yàlla fàtte wuñu te yàlla buy sédd fii lay njëkk sédd. dëgg la. leew na Niassène fii lay njëkk fii mooy branchement bi. kun branché wu doo dem ak koo mën a doon nag foo mën a bokk. fii mooy branchement bi. fii mooy branchement bi am na benn waay mu tudd turam mu dem si ziyaara Cheikh Ahmad Tidiane toog si rawdu bi di ziyaara Cheikh Ahmad Tidiane xalifa Cheikh Tidiane ñëw. bisi alxamis ñoom la ñu ñëw zaawiya bi ñëw di ziyaara si. ñu yeesal gars yi seen lijaasa yi. am benn mbokk taalibe bàyyi xalifa la. moo toog na nemm foo leen gis xàmme leen. dal gi yara teey gi wàcce seen bopp na nit da nga dem si sa barabu kilifa dafa am noo fay toogee. kii nga yaakaar àddina ak àllaaxira tadarruan da ngeen toroxlu. nen toroxlu si seen barab waaye da ngay dem si barabu Cheikh da ngay gis ñoo xam ne seen di fotowu di def noo xam ne manque de respect Cheikh Ahmad Tidiane la. na Cheikh boo fa xasee ne tëll dafa am nooy comportement sa kàddu warut a jub dafa am nooy doxalee ndax dangaa jugee dagg bee jugee fu sori naaw nga ngir ziyaara si tëdd borom barab bi tëdd fii. Sharif radiyallahu anhu mu dem waa ji mu ne ko yow kan moo la liggéeyal mu ñëw ba si moom mu ne ko am nga liggéeyal mu ne ko waaw mu ne ko kan moo la liggéeyal mu ne ko Cheikh Tidiane Khalifa Niass mu ne ko oh ñun duñ liggéeyal kenn ñu leen ñuy kii ñun dañuy barkeelu seen kii rek yow kenn du la liggéeyal yow dañ lay yeesal rek ñun duñ liggéeyal kenn ñu koy jël di ko tampere waat déedéet foofu liggéeyal boobu dafa wér. kooku Cheikh Tidiane direct la ndax dafa amoon si Cheikh loo xam ne kenn amu ko. yafiidu min baadi irfanin lahu madadun min faydi taaha bi azani saniyaati nañ ziyaar Cheikh Ahmad Tidiane zur baabu na nga ziyaar si bunt bi da nga jaar si buntu Cheikh ndax boo leen jaar si palanteer bi wax ma du leen dugg de waaye du gaaw de. dëgg la de da ngeen jaar si bunt bi ndax ngeen mën a gaaw. mën a zur na nga ziyaar baabuhu buntu Cheikh Ahmad Tidiane fa innama baabuhu baabu saadaati kon nag yooyu ñuy wax na ay gàmmu bidaa la yooyu yëpp ñàkk a jàng ñàkk dégg alquran kese la. ñàkk dégg alquran kese la parce que réew mi nag dafa yàqu ku man dara rek commencé créer sa kër benn si internet commencé te mag ñi ni fi nekkee nii bidaa la nii sàngam la fekk na yow alquran sax moo bu la waxee tarima fatiha doo ko mën a mokkal. fatiha bu mokk sax bëri ñu ñoo xamante ni xamu ko ndaxte fatiha mooy nday alquran. te fatiha foofu nag mbirang fa. waaw fatiha. waaw fatiha. waaye moo salaatul fatiha mbirang fa. ndeysaan. moo tax Cheikh ma ñun yaa ni yàlla def taalibe Cheikh Ahmad Tidiane. waaye foofu moom am na ay code yu fa nekk yoo xamante ni boo koy dóor rek ay yow loo bëgg si àdduna yàlla defal ko. alhamdulilah. waaw loo bëgg si àdduna yàlla defal ko. waaw ñuy ñaan daal si barke yonent bi jotaay bi yàlla bu mu nekk suñu bëgganteeli jotaay. amiin bi jaay rasulullah. si barke yonent bi. amiin yaa rabbi amiin ñu ñaan yàlla si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla guddi gi lépp luñ ci jaamu yàlla yàlla ñu ko yàlla nangu. amiin yaa rabbi amiin. guddi gi màgg la guddi gi dafa yéeme sëñ bi am na yoo xam ne doo ko wax si internet. dëgg la Niass. waaye nañ ko leb ba beneen yoon. incha allah. waaye li si nekk si ay ngëneel ak ay ndoxuñ téef mag ñi bu guddi gi daan jotoon góor gi ndeysaan bu guddi gi daan da ngay gis mooy nga ñëw fekk ko si salle mu tëdd nii bu nag aja tànte ba rek dafa mel ni da nga kaa branché courant mu ñun sax moo ñu ëpp kàttan ngir lan fonk gum fonk guddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daawu ko dencal dara du ko waaye jox mu ne ko def ko si yonent bi gani yonent bi rek gani yonent bi la wax dafa daal kër gi beesalaal lépp lu rapport mu beesal ko ndax gan yi ñëw gani yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñeseen dama wax lu ñu mel si yonent bi amul benn këru diine bu ko mel si yonent bi dëgg la ñeseen ngay gis sirofa u ñëw xalaatuñ bokk ak moom kaw laal toog ak moom si kaw mukk gappari si suuf simmi seen mbaxane ndax bi ñuy doon dara ñee tax bi ñuy doon dara seen maam moo tax dëgg la ñeseen laay gis xalifa Cheikh Tidiane ñëw fii non kon dama man si sama job man dama waaru sëñ bi solu yëre takk ndigili fii Élysée fii takk ndigili ne nañ jaayante si Cheikh Tidiane mais lu waay indi na ko lu waay am na ko indi ñii dëkk seen takkaay ay or ak yi ñii seen dam jënd seen xaalis dañoo joxe ko lu ma juróom benn chorof xaw ma ñeent fukki chorofaaw ñoo fi ñëwoon korom tabarakallah. loolu yëpp mooy cofeel gi am si Cheikh Tidiane yi foofu ku ñu raw fa la rawee dëgg la moo tax nag bi yàlla sédd ñun la njëkk a sédd nag
waaw bu yàlla seeti ñun lay njëkk a seeti waaw ñoo ngi jéggalu si kàddu bu dee am na leneen lu si dëng rek waaw ñu ngi siy jéggalu bu baax a baax tabarakallah macha allah kon kàddu yooyu ngeen déggoon kii lañ koy wax noonu muy Seydina Aliou Niass mi nga xam ne mooy cheikh yi nga xam ne mooy cheikh El Hadj Ibrahima yi ngeen di dégg kii mooy Seydina Aliou cheikhandoor bi moo nekk ne di Seydi Lamine Niass kon fa tabarakallahu ñu ngi am mbégte di xam sens di xam kontante ci yokk gi ñu yokk fii gannaaw bi nga xamee ne toog nañ ak jëmm ju tedd ji nga xam ne mooy doomi El Hadj Ibrahima Niass di Seydina Aliou di borom kurus nag di borom lijaaba di borom mi may nag di borom mi lasraar nag nekk koo xam ne ku yàlla dimbali la moo nekk fële ca Dakar di xeetali jaami yàlla yi rek te yàlla tax kon sëriñ bi fa tabarakallahu ñu ngi lay ñaanal yàlla fan wu gudd wu ànd ak wér gi yaram nga ñaanal Sargal TV télé bi yokku ca kaw xéewal yi yokku barke bi yokku ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey seen personnes yi yàlla barkel télé bi ba personnes yi yokku kon fa tabarakallahu bu neexee yàlla yonent bi waaw bu ñu ñëw ziar da ngeen dagg ay matériel yu bees alhamdulilah rabbil alamin insha allahu alhamdulilah insha allahu insha allah si barke yonent bi alhamdulilah bu ñuy ñëw ziar dañuy dagg ay matériel ngir lan ñoo koy def ñu suñu premier ziar matériel yi lay am 2022 ñoo koy dagg alhamdulilah yal na ko yàlla def si barke yonent bi barke Cheikhul Gane kon kontaan nañ bu baax sëñ Da Ousmane kon ñi ngi bég bu baax ñi ngi ànd ak sëñ Ablaye yéen ak ma may occasion bi nga xam ne maa ngi toog ak sama sëriñ bu màgg bi sama doomu nday ji nga xam ne suñu sañoon àddina yëpp dañ ko xam te loolu lañ bëgg ndax borom ku baax la ku jub la ku ragal yàlla la te nitu yàlla piir la ndax kuy sa baay ñi ne Alaaji Ibrahima Niass kuy sa maam am Khalifa Niass kuy sa maam Alaaji Abdoulaye Niass kon kooku nit gënu la nitu yàlla piir la yàlla na yàlla yokk sa lijaaba yokk sa wilaya yàlla na yàlla yëkkati la yàlla na yàlla taxawu la kon gis nañ ne jàngal nga ñu lu bëree bëri ci kër xadratul maam Khalifa Niass ndax wax nga xadara bi ku ko sàgganee fu mu la jëmee wax nga ñu xadara bi itam ku ko yëkkati lan nga ciy jëlee kon fa tabaarakallaahu ñun nañ dalal suñu xel te xam ne xadara bi jëru sax kenn di yëkkati sa kurus di jëmale ci Macky Sall ndax xadara bi mën nañoo déggee ci waxi sëriñ bi ne maanaam xadara bi mag ñi fi newoon dañ fay jaamu yàlla liggéey turu yàlla ba turu yàlla yi soppeeku ay rawaan taxaw ci digg pénc mi ku teral ci pénc mi rek wala ñooñ pénc mi rek yàlla teral la képp koo xam ne ñàkkee nga teggin pénc mi rek rawaan yeelay fàdd nga daanu te loolu Macky Sall war na koo xam keroog ba mu songee lew na ñaseen ba léegi ci ay jafe-jafe la nekk depuis ci suñ siyaare daaw ba fii may wax ak yow si jafe-jafe la nekk kon alhamdulilah rabbil alamin suñ xel dal na tontu nga ñu dimbale nga ñu ci occasion yi nga xam ne ñi nga xam ne ñi ngi créer seen site internet di nax nit ñi ak xale yi ak ñi nga xam ne seen xale yu gàtt nañ di leen di gëmal ne gàmmu bi daala indil nga ñu ci ay leeral wan nga ñu ne lu bëri ci gannaaw yonent bi ci la xewee te bu loolu xamutoon mbiri du tasaaroo bañ mën see jëriñoo kon sëriñ bi xam-xam bi leer na yàlla yokk say xéewal yokk sa xam-xam te barkel la wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ngeen jëf